نجبنا به بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكجلتي جناو بن لنيو بن دبنو أمتي نيلة تده عن أنس بن مالك رضي الله عنه. جلنا انت أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مجلتي ينتبي صلى الله عليه وسلم نينا لا يؤمن أحدكم جموكين نسيين دمت حتى أكون أحب إليه لدول من ينتبي صلى الله عليه وسلم لاي جن بغ من والده سي ويجرم وولده أكدومم والناس أجمعين أكنيت نيب. بكجلتي حديث بي لمو نيوي ديغل موي وار جنو وار بغ ينتبي صلى الله عليه وسلم بغيل بو خامتني بي مو فيتي كاو بغ ييب لاج بي نيي لاج سونو بوب ناك موي لان موي تاخ ني ورا بغ يوننتي بي اكيت ناك لا نيي بغ يوننتي بي عليه الصلاه والسلام اك بغ يوننتي بي صلى الله عليه وسلم فن لا نو جيمي مانام ليمو نيي جورال يوننتي بي عليه الصلاه والسلام دا نكو ورا بغ parce que ndigal la bu joge ci yalla pour nu war ko beug te ay jam lañu jam dala waru ko ludul jefe ndigal danu ko wara beug ndax te yalla da ko beug danu ko wara beug ndax te yalla da ko tan danu ko wara beug ndax te yalla daf ko yoni ci ñun danu ko wara beug ndax te mo ñu jotal li santane yalla danu ko wara beug ndaxte ni ñuy jëfé diko jaamo yalla mo nuko jangal danu ko wara bëgg ndaxte mom kat mo gën ci mbindeefu yalla yi kon nak yi mo wara tax ñuy bëgg yonenti bi alayhi salatu wassalam. Yonenti bi nak dafa am nuñu koy bëgge niñu koy bëgge moy mom ciofel gogu nga am ci mom na la gënal ku ne manam ciofelam mo wara fete kaw ciofel yep yonente gogu alayhi salatu wassalam ni koy bëgge nak moy fexé xam fan la bok ñaarel ba moy ñu fexé xam jaar jaaram ñettel ba moy ñu fexé xam limu ñu andil te mu jëlé ko ci yalla muy alquran ñentel bi moy ñu fexé xam ni mu doon défé pour ñu topando jëfin boobu danu koy bëgg mom yonnati bi alayhi salatu wassalam ni nu koy bëggé moy ne ki kat nañu xam ne ñaanal nañu te bu yowmal qiyamé ram mom ñun ñepp mom lañu yaakar yonente bi nak alayhi salatu wassalam bokki ni lañ ko wara bëgge kon su fekke li ngay wax ne bëgg nga ko deug la ci yow fexel xam limu andi te mu jele ko ci yalla muy alquranul karim boko xame rek ding ko bëgg bëgg bu kawé bëgg yépp soko xame bëggel bi ding ko firndel gis nga ko bëgg même budé ci aduna la da ngay fexé nurok mom ci namuy waxé ak namuy solo ak namuy doxé yonent bi nak yalla subhanahu wa ta'ala monu santane pour ñu topando namuy défé ndax té sunuk njub ci la nek waxna ko ci alquran wa in tuti'uhu tahtadu su fekente né topando ngeen yonent bi di ngeen nek ño xamantene ñi ñu gindé ko lañu té yonent bi alayhi salatu wassalam su fekente ne xam nga lamu don def xamit lamu don indi nga topando aw defenam sik amul ci ne lolou ngay def faw mu nek lu juk ndax te mom moy li nga xamne mom la yalla subhanahu wa ta'ala beug ci ñun topando ko surtout param xam ni dañuy wax ne beug na waye topando wuma lolou du beug de
sambugel ci yonenti bi su fekke deuguna deugantan dang koy topando ci aw jeufina ko beug yit dang koy ñaanal motax say ju dege turam rek tanuy wax sallallahu alayhi wa sallam motax lolu mandar gala buy wane ne ñun beug nañu ko moy ñukoy ñaanal say ñu tuddé aw turam motax yalla subhanahu wa ta'ala indi beurep yu bari yu ñukoy ñaanalé manam yu ñuy jullé ci mom no déwé paré dañuy julli ci ñoom ci mom buñuy dugg jakk dañuy julli ci mom suñuy genn jakk dañuy julli ci mom buñ dé taaya di julli dañuy julli ci mom buñ dé ñaan dañuy julli ci mom ci ndortel ñaan gi ak ngeextalu ñaan gi besu aljuma dañuy yok li nga xamné mom lañuy julle ci mom li nak su fekente ne amna tiofel amna bu tiofel amé nak di nga gindé ko ci aduna waye bu yowmal qiyamé di nga bok ci ñi nga xamné ñom lay ramu ndax te kat neena ci hadith ñi gëna yello sama ramu ci nit ñi bu yowmal qiyamé moy ñi nga xamné ño upp lu ñuy julli ci man su fekente ne yoy yeb amna nak bu yowmal qiyamé lang gi nga xamné fa lay nek mom ak mbokk yonenti ak ñu deggu ñi ak ñi dé ci xaré ñi nga xamné ñom ño martir ak ñi nga xamné ñoy ñu bax ñi moy lang bu riche bobu and bu rafet bobu yow da ngay bok ci ñoñu ndax ci dang ko bëgg kon nak mbokk yi bëgg yonenti bi nanu gënal bëgg keneen ku mu mënti doon bëgg yonenti bi na sax ci suñu xol suñ ko défé rek dinañu bax li ci aduna ak al-akhirah li mo doon bindu tay ji yalla nañu yalla may dégg may ñu top assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.